ok jërë ngeen jëf mbokki Jàngat TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar ñu ngi fii ci mbalem Touba mi tey nag di 3e jour bi ñu nekk fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk fii ci Darou Marnane tey nag ñu gis fii Baye Fall yi di fi bale li nga xam ne maanaam mooy kër gi ñu jàkkaarloo ak jëmm joo xam ne nag yaakaar naa ne duñ ko présenté kenn ñu bëri xam nañ ko muy sëñ Moustapha Diakhoumpa sëñ Moustapha Diakhoumpa dañ lay nuyu di la ziar bëgg rek nga andil ñu ay jàngat ci bis bi nga xamee sëriñ bi woote na ko muy mbalem Touba nga xam ne heure bu weeru teroo ñuy setal li nga xam ne mooy dëkk bi te yow yaakaar naa nga xam ci lu bëree bëri kon dañoo bëgg rek nga defal ñu ci jàngat bu gàtt gàtt. waa kay jërëjëf Mouride Sarif ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di santaat Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall nun Baye Fall yi di ñaanal Serigne Mountakha xalif général des Mourides ma yokku ci buurub jullit ñi ñu di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim ni nga ko waxee rek at mu jot nañ ko doon defee ànd kook Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif jàmbaari Serigne Abdou Latif ji nga xam ne ku xam way juram Serigne Abdou Latif nii muy jëfee bañ di ko jaawaleeg Baye Fall yi di ko wax Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall da nga xam ne noonu rek la mën a mel pas-pasu Serigne Abdou Latif ba nga xam ne Serigne Abdoul Khadir mas na koo gane si li muy doon doomi baayam da koo jaay doon taalibeb sëñ Touba ak laxasaayam la takk ubbil ko buntu oto bi ba sëñ Abdou Khadir dugg mu tekki laxasaay gi lal ko ba oto bi jàll mu tibb suuf si daan ne lii pas-pas rek a ciy maye mën naa faj lu nekk sëñ Cheikh moomu moo jiite liggéey bi ñu ànd ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouride ni ma koy waxee képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu ci yoon wi da nga doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la yàlla dogal ñaar rek a fi am ak càng akuk njaam sëñ Touba boof ci càng gi maam Cheikh Ibrahima Fall boof ci njaam ku bëgg dara ci liggéeyub sëñ Touba rek da nga doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko waajale nag at mu jot bis bu tedd bii nga xam ne amuñu lu dul moom muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te sëñ Touba waxoon ne nañ ko santale boromam nga xam ne jàmm juñ am ki ñu ko may di Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul wax ne nañ ko santale boromam ci bis bi nañ ci def suñ lépp nañ ci def suñ yitte def ci suñ jot def ci suñ alal def ci suñ lépp te xam ne ni ko sëñ Saliou daa waxee rek ñaar buñ dendee kenn ji ci jëf bu déwénee kam dendaloon te jëfu ca dana gis ka ca jëfoon lam ko raay woon ñu ngi sant bu baax di ñaanal suñ borom nag site bi fu mu bëgg a àgg yàlla na fa àgg ba doon ay télévision ci barke Cheikhul Khadim jërëjëf